gis nga nit bu amé lu ko metti day wul fum koy joyto joytuna fune ni may wax ak yow ni égypte la mujjé jogé fala jogé ni yow gis ma dem ci 12e gaydé ba 27e gaydé gis na len mais waxuñu 27e gaydé waaw 27e gaydé wa ki sport ka ki ñu verti ñi mango bu ñorul sport xawma ñooñu sport casa casamas sen supporter yoy dem na fa quoi wa kañ ka ñu verti ñi la dal dañuy fecc rek duñ décourager dem na fa deglu wuñ ma mané xaarama sacrifier nat la tégi nat dem égypte fexé na ba gis Aliou Cissé mais dafa deugër bop luma waxul amul ba d'ailleurs jappanté nañ sax bon biñuy poñanté ni dominé wuma quoi mais ni mi yëngalé bop bi rasay yaam gëna xam man xawma deugër bop tax rasay deugër xawmu moma dal mané amul problème quoi télé buma demul amul pour wax lima metti télé yi la la wax dem na ci télé dem ci radio nanguñ ma déglu mané kon na doli sama geussu forma dajé wa NSTV ñoma dalal tay motax nak tay lima metti lepp dina ko vulgaire wax ko dina ko vulgaire wax ko wa vulgaire waaw waaw bien sûr dama ko wax am ki quoi dama ko conjuguer am ki quoi la ko conjuguer en fashion ko la ko conjuguer dama mer ma yobou ko verdu fashion fala ko yobou dama mer oui Sénégal ni mi démé ni duma moy gis nga équipe bi ni mi démé ni ñi ngi gagner mais amna luñu manké te lool dañ ko wara motali gis sa classement bi Aliou Cissé té bien vrai que ñi ngi gagner mais amna ñu ñuy dajel ñoñu buñu téggé classement aveugle dañ ñi raidé kon yow la suma déggé da nga gis né da nga am bénn classement bu wara ték mais bien sûr mais Sénégal du koy taxaw di xaar du taxaw dama lu war def warul taxaw xaar lu war def dañ war di attaquer système offensif lañ wara ték pourquoi pas Sénégal sama xalaat ñu bañ ko jël ci classement au Sénégal bi hein pourquoi do jël ñu ték sept défenseur ngay tek système offensif la lay wax dañu attaquer dal te sept défenseur xamani mala gardien pourquoi pas nga jël sa trois gardien tek len ñu avancer la ci kanam ñetti gardien ñu ci kanam waaw wa déjà sa ñaar gardien nga ci kenn ki blessé non mais blessé na mais téwul yeneen équipe ya nga ni tok nañ mën nañ abwa ñi gu sen gardien bi Cameroun boy nana mën nañ ko abwa Cameroun ñu motalé ko suñu trois at ki gardien Khadim Ndiaye mi ngi waja tane mi wuul day sox ba day xalaaton nako mais mënul ne ndax ba tay day sox boy Sadio ku bëgg bi la isa am fi may waxe legui yow dang koy jël nga genné ko Sadio day genn Konaté bi dakoy daw nga tek ko ci gannaaw bal bu wara dugg bu séné Konaté day daw Mbaye Niang bi dakoy daw bi bu nara dugg suñu camp bu séné Mbaye Niang day daw lu graw la lay tégal ñom da ngay ñom ñaan ñep tek leen ci digg kay buñ fa bouger bal du dugg mais legui yow li ngay wax ni xamal nit dang koy andil information en nécifiligisité mais duñ la déglu sénégalais len la len du conseil nañu baye gaynde yi ñi ñaanal la gaynde yi ñi ñaanal nañ ko baye mais suñu gaynde du len ñaanal bu ngeen ñaanalé gaynde kay mu dem ñokolako ba ak parka an gaynde ya ngay nos ba ndoxu koko dañ koy naan ndax ñaan gi len sénégalais di ñaanal lu ci nit man yene ñaan ñaanal ngeen gayne gayne ya nga dundu di xappi legi ñun suñu jour ya ngay am problème contre algérie xama lolo ñu ray bibi fim duggé nga fogné la la gay duñ baye xel gayne yalna len yalla may ndam gay waron concentré wu concentré tuñ gis nga logo bi ñu def ci maillot bi logo bobu
day jouer ins bo do fek gayne gi ne ci mayo bi amna lu muy ciop ba gaay concentré tuñ bi ba duk